Assalamualaikum warahmatullah. Yeen ñi di sifur Jappandal TV ñu ngi leen di nuyu yeen ñëpp di leen ziaré di leen ndokkeel di ñëw ak yeen ci suñ programme bi nga xamné moy firi gént ñi indi leen ay gént yo xamné dañ koy daldi léral muy firi gént lu aju ci walu gént dal la waaye nag bala boba ñi leen di wax ki nga xamne dafa bëgg def listixaar mën na jël numéro bi 77 060 38 02 yow mi nga xamne da nga bëgg bayara ci walu njaay wala ci sa jëm man nga jël numéro bi 77 060 38 02 yow mi nga xamne da nga bëgg raxas sa yaram bam set da némé ko sa yaram day diis am ay xudraat jël numéro bi inshallah dana la raxasal sa yaram bam set wecc yow mi nga xamne timit da nga bëgg seet digënté ki ngay andat ndax dëppoo na wala déet ba tay man nga jël numéro bi nga jaar ci WhatsApp bi nako nonu yow mi nga xamne da nga bëgg karangé ci sa njabot wala ci sa kër man nga jël numéro bi timit nga jaar ci suuf kon firi gént bi ñan di indil tay nak moy gént dal la gént dal la dafa bari ay firi dafa bari ay façon dal nga gént ko mu dagg bokkutal li ngi firi nga gént ko diko sul wala nga gént ko mu tak gént ko diko jand bokku li ñi firi kon tay spécial dañ leen di léral gént dal la ak façon biñ ko génté bu fekkee da nga gént di jënd ay dal yu bees ci biir gént gi lolu mom baxna lool danañ koy firé soxna so xamné danañ la ko may ci lu jégué lool manam fas ak soxna ci lu jégué ba tay su fekk manam du yag dara nga am soxna ba tay danay firi warsak juy ñew danay firi timit halal juy ñew ak tawfiq muy gént jand dal su fekkee da nga gént gis ay dal wala nga gént sol dal timit moy nga gént rek am soxna lool lay firi su fekkee na da nga gént say dal dag loolu baxut loolu mom bu fekkee nga am soxna day firi ak fase wala ay problème yoy dugg su fekkee da nga gént di sul say dal loolu bu dee jigéen ko gént day firi faatuk jëkkër wala faatuk jabar bu fekkee jabar ko gént su fekkee tamit da nga gént sa dal yi dugg ci teen ba tay lool baxut ay jafe-jafe la nga gént mu tanu ci kambu wala nga gént mu dagg wala nga gént diko lak wala nga gént sa dal yi xoteeku moy xar yoy yep day firi talaq moy fase danay firi timit ay jafe-jafe ak ay problème gént dal fi mu baxé rek moy nga gént diko sol wala nga gént diko jand wala nga gént diko manam saraxé waye nga gént ko mu lak wala nga gént ko mu dagg wala nga gént ko sanni ko wala nga gént diko sul yoy ben baxu ci li nak moy firi gént gi nga xamné nit ki bis bi mu ko gént rek ci lañ ko mëna tek ta sarax yi mu wara def kon yow mi nga xamné da nga yor gént bëgg ko la ko firi da ngay jël numéro 77 060 38 02 bo fa jaaré ci WhatsApp bi nga yónnee 1000 francs ñu firil la ko wax la sarax gént gu nekk rek bis buñ koy saraxé ak ndax gént gu nekk ak bisam te bis bu nekk rek amna luñ koy saraxé ci walu gént kon seen mbokk la seen xare yow bëgg def listixaar wala nga bëgg kaaraange wala nga bëgg bayra wala nga bëgg ubbeeku ci walu alal jëlal numéro bi 77 060 38 02 nga jaar ci WhatsApp bi da nga nekk ci place di liggéey moo xam muy société wala muy ab usine moo xam muy barab boo xam ne da nga fa nekk di liggéey di suturaan sa njaboot waaye nga nemmeeku ni ñu am nañu lay xeex mandarga yi da nga ko amee ci tegtal yi ma lay jox benn ngay absenté lu bari wala sa yaram bi di diis wala ngay bari ay gàllankoor loolu soo ko nemmeekoo rek da nga xam ne yow de sa liggéey de soo moytuwul léegi tey nga ñàkk ko kon yu mel noonu képp koo xam ne gaar na la li ngay fexe def rek mooy nga fexe dindi njabar gi nga xam ne moo nekk ci sa yaram ndaxte nit ki fi nga jógee di liggéey di sutura sa njaboot am na koo xam ne noonu la amee jot ngir yàqal la ci liggéey boobu kon ki nga xam ne dafa bëgg dindi njabar bu nekk ci yaramam wala mu bëgg not ñi nga xam ne ñoo koy xeex ci barabu liggéeykaayam na jël numéro boobu incha allah danañ ko liggéeyal loo xam ne
képp koo xam ne daa jéem ci moom rek safaan bi ci kawam lay këpp. kon numéro 77 060 38 02 ku ko jël nga woote ci incha allah wala nga message ñu whatsapp incha allahu danañ la dimbale. su fekkee da nga nekk ci barab bi liggéey ñi lay xeex incha allah ñi lay xeex noonu duñ mos a am ndam ci sa kaw. danañ la liggéeyal loo xam ne incha allahu soo ko jëfandikoo lépp lu lay nit di fexeel rek dana mel ni buur bi nga xam ne da doon waa ji doon xam ne da doon fexeel buur ba bañ ray ko ci enveloppe ba. waaw vidéo bi laay bañ gudd moo tax maanaam leeralu ma ko histoire bi waaye dana mel noonu. kon yow mi nga xam ne da nga nekk ci place bëgg jaay nit koñ bi bëri na lépp waaye gisoo nit ñi yow bayara nga manqué fexeel ba jot numéro jàppandal incha allah ñu defal la bayara boo xam ne macha allah nit ñi da jaay ma incha allah dana la sonal. ci Baye laa ne Jàppandal TV man ci Baye laa ne de maa nga fa toog di xaar. macha allah waaw kon loolu rafet na lool.